pas de report Macky Sall bi muy recevoir les recalés daf leen waxoon carrément ne leen la décision du conseil constitutionnel kenn mënu ci dellu ginnaaw mais moom lan moo xew ba moom ci boppam mu bëgg ci dellu ginnaaw qu'est-ce qui s'est passé loolu moo jar a laaj ba pare amul forme amul dara fii kenn mësu fi indi benn projet ci assemblée nationale te observation amul maanaam correction pour la première fois ñu indi fii nii benn projet te amul observation dafa war a am président bi ne loolu tam du fi am pour la première fois jël ay gendarme dugal leen ci biir ne leen képp koo xam ne d'accord ci report bi na génn mais bu ñu yemoon ci loolu sax mu tane mais dañ jàpp ay député dóor leen muy 2 députés muy Ismaïla Diallo ak Bassirou Goudiaby jàpp 4 députés arrêté leen dugal leen fii ci biir salle yi téye leen ba heure bu leen neex ne leen léegi il faut les libérer muy man mii Ahmed Aïdara Guy Marius Sagna Ayib Daffé ak Abba Mbaye arrêté leen te ñun ñëpp ku ci ne ñaari gendarme ñoom ñooy dox ba ñëw fekk la fi nga ne jàpp leen ndànk indi la mu leer na leen kon ñii dañoo joxe seen tournée jàpp leen Guy Marius Sagna ak Ahmed Aïdara ak Ayib Daffé ak Abba Mbaye ñu jël leen ber leen jàpp ña ca des dóor leen mbir mi nag Sénégalais yëpp xam nañ ñan ñoo voté ak ñan ñoo voté 14e législature bi nag bi ma jëlee kàddu ci kanam wax naa leen ne leen ak élection présidentielle mi ngi doog a am di Sénégal amee indépendance ak léegi nii 14e législature képp ku ko voté di nga am woy woo xam ne dootul fay ba ilaa yomu bi ba ci say sëtaataati sët dinañ ne ñii ñoo ajoon élection présidentielle ndax rek lu neex buur amul forme defaruñ fond bi rien parce que décret bi muy wax ne moo abrogé décret bi mu defoon convoquant le corps électoral waaw nañ ko indi dañ ko war a indi nii teg ko mais lu tax décret bi ñëwul parce que le décret devait être contresigné par le premier ministre moo wax fi ne voilà député bi nag journaliste la keroog bi muy recevoir tous les présidents des institutions il avait reçu le premier ministre si guddi gi bi waa ji bi dem RTS mais lan moo xew foofu mais Amadou Ba dafa démissionné Macky Sall nanguwul la démission de son premier ministre parce que ñëpp xam nañ ne képp ko ànd ak Amadou Ba instant bi am nga lu la naqari moom it mu am lu ko naqari waaw lan moo tax Amadou Ba contresigné wul le décret du président de la République loolu moo tax décret boobu ñëwul tey te dafa waroon a ànd ak le projet ñu indi ko fii nii ci assemblée nationale mais décret bi mënul ñëw ak signature Macky Sall kese parce que il devait être contresigné par le premier ministre mais lu tax premier ministre bi signé ko le président de la commission des lois wax nañ ko nekk lii dafa war a ànd ak le document le projet ñëwaale ñu lu tax ñëwul ils n'ont pas ce décret Macky Sall a signé entre guillemets un décret verbal da koo wax nii deew mais amul sax décret bu abrogé lélé pour ne dafay indi tam benn proposition pour ak les élections l'élection présidentielle fii ci Sénégal mu am nag ñoo xam ne aussi jàppale nañ ko ci muy waa bitim réew ak ñenn ñi nekk fii ci biir réew de toute façon ñun nag ay jeunes politiques lañ am na loo xam ne mënuñ ci nangu tey te mënuñu ko nangu ëllëg mooy ba max ay élection waaw élection yi nag man sax daanaka xaw ma kañ lañ ko aj parce que nekkuma woon ci salle bi 15 décembre lañ wax ñun 15 décembre 2024 ñun dafa fekkoon ñu génnee ñu dàq ñu ci biti waaw ñu ne novembre le 15 décembre waaw léegi ñu ne mois d'août dafay tombé ak nawet mois d'août day tombé nawet mois d'août la ñu organisé woon presque élection législative ñun le 31 juillet la ñu organisé woon les élections législatives de 2022 ñoo ngi installé fii le 12 septembre août septembre mais xanaa bi ne boobu noonu nawet la woon mais bii tam nawet la ay affaire u tappale la tànn nañ seen candidat am na yeneen i candidat yu rëcc dugg arrangé wu leen bëgg nañoo defar waat parce que à la kulli alim il ne peut pas gagner mënuñu gagner duñu gagner kuñ mën di buñ ñe dañoo waroon ñoom sa Macky mënuñoo defaru ba gagner bu dit 15 décembre non man fekkewu ma xaw ma sax ban date la présidentielle lan moo doon seen taxawaay léegi suñu taxawaay mooy li ñu waxoon ci conférence de presse bi rek mooy dinañ déposer recours la ñu waxoon ak lu mën di xew lépp lu ñu fi def ñun daal lépp lu ñu yoon may parce que ñun ay légaliste lañ ay légaliste lañ ay loyaliste lañ ñun loi moom lañ kii te ay républicain lañ
ñun dañu nekk ay maire di recevoir ay ministres chez nous di recevoir président de la république barki démb laa ko mujjee recevoir pour leur montrer que ni ñun ay républicains nekkuñu ay pyromane duñu ay taalkatu réew nekkuñu ko dof nekkuñu ay dictateur nekkuñu ñoo xam ne dañuy violer ay loi di def yëfu dof comme ñoom ni ñu koy defee non ku fa ñëw nekk la république la mairie est un démembrement de l'état ñun dañ lay wan ne la nous sommes des républicains mais nag bu dara desul dul xeex ñun moom d'ailleurs waxoon naa leen ko sax su gendarme yi ñëwuloon waxuma la sax groupe bi yëpp de man kese bu ma taxawee foofu ci kaw kenn du yéeg man tundum bu ma taxawee kenn du yéeg